بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب شفائي في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. وامضي للدماء والدواء حمدا لمغرر لنا وداء وامضي للدماء والدواء من عمر العباد بدعاء ليذبح بأن بلاء ثم حراما أيضا ثمر يمر بلا بدين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa mbooloo ma ñu nuyu ñëpp. dafa am mbokk ma doon laaj ci wàllu déem si déem doomam yooyu si déem garabu déem nag garab gu yéema la gu bari njëriñ gu barke ndax garab la ci garab yi nga xam ne alxuraan tudd na ko moom sax ay yoon ci ay xeeti tuddin tudd googu mu tudd ko dara la ni mu tuddee yeneen xeeti garab yu bari lu mel ni naajo wala banaana olive ba ci xeeti ñebbe yi ak yeneen sax noonu la tuddee déem garabu si déem sunna it yonent bi alayhi salaatu wa salaam xam na ko tudd na ci am na lu mu ci wax bi mu ràññaanee sax doomam yooyu tax ñuy wax fii tey doom yi yonent bi wax na ko nee na gis na déem garab koo xam ne ñu ngi koy tekkee fii déem doomam yéeni nangam am na lu mu wax ne moom la mel xam naa loolu sax moo ñuy yóbbee tey ni yenn xeeti déem yi ngay gis nii ndax loolu biñ ko waxee dafa mel ni lu xawoon a doy war la ci dégg waaye léegi ñu ngi koy gis am na xeetu déem goo xam ne boo ko gisee comme pom doomam yi neex lool ñu koy lekk xam nañ ko déem yu dijj yu rëy lay doon daanaka mu ñorul sax ngay wax ne moo dàq ci bu ñoree loolu tegtal la ci garab la goo xam ne wax naa ne doom yi car yi xob yi xas mi reen yi lépp tóor bi lépp am njëriñ lépp la ñuy jëriñoo ñu nekk ci àll bi xam nañ ko ñaar yi nga xam ne tey moo doon cëslaay di nekk kiiraay lu mel ni néeg wala lu mel ni aw sàkket loolu ku nekk ci àll bi xamoon nañ ci banti déem yooyu amoon na ci solo lool yare déem yooyu daan ko def laat di ko sàkkete wala def ko ay laat néeg ngir nga mën ca xëdd muy néeg bu dëgër boo xam ne du neex du yomb bënn tool yi tookar yi gis nañ ne lu ci gën a bëri moom lañ daan wut di ko ñes di ko aaree tool yi ba dara du ko mën a bët yooyu yëpp ci jëfin ak yeneen yoo xam ne sax xam ne rek garab la goo xam ne bëri na njëriñ ci wàllu yaram bu dee ci wàllu yaram yi ba ci wàllu ruux ndax am na yu bari yoo xam ne dañ ko ciy jëfandikoo ci xobam yooyu wala bant xasam yooyu di ci faj leneen lu bokkul ak tawati yaram yi loolu bokk na ci yi nga xam ne mag ñi xamoon nañ ko su ko defee nag moom doom yi la ñuy wax fii moom doom yi it lu bari njëriñ la lekk gi bëri doom yi it bëri na façon li ma wax noonu déem yi xew léegi gis nañ ko déem mu dijj boobu da mel ni pom boo koy lekk daanaka mu mel ni pom bu ndaw noonu neex lool am na yu xonq ñor di xonq noonu loolu day am na it muy jaune bu demee ba xaay commencé jaune noonu yooyu yëpp am nañ melokaan yu bëri xeet la it yu bëree bëri moom déem wax nañ ne xeet yu bëri gis nga am na sax ñun ba buñ ci du lekk ñu di ko tuddee déem bukki am na fii doom yi bëri na ferñeent lool ferñeent yooyu ma bëri pour ñu di ko lekk tax na ma bëri njëriñ lool calcium am na ko te calcium loolu suñ ko waxee rek xam nga ne wàllu yax
lu aju ci yax ak organe bëñ da ciy baax. potassium suñ ko waxee lu aju ci wàllu xol ak doxinu deret ji phosphore ak fer lépp luñ ci wax loo xam ne dañ wax ne fer kooku day baax ci wàllu kàttan da xeeti animé yi lu koy jëfandikoo loolu du ko dal. vitamine G, vitamine A, vitamine B yooyu yëpp boo ci demee da nga ko cay fekk yooyu day kon nekk loo xam ne day baax ci wàllu bët ndax vitamine baax ci wàllu der baax ci wàllu yax yooyu yëpp da koy am. kon gis nga ko yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay ferñeent yoo xam ne mu ngi ànd ak moom. wax nañ ne doom bi noonu même bu dee fa nga xam ne déem yi dafay ñor léegi ba wow am na ñu koy jël def ko sunguf daan nañ ko gis ñu di ko jaay ñu di ko jënd def ko comme genre beñe yu noonu waaw. am na ñu koy jël tàngal ndox baxal ko ba mu bax ñu segg ko def ko ndox jus léegi di ko naan loolu it am na njëriñ lu bari. am na ñu koy lekk noonu di ko yëy surtout pomme moom démb bees bi may gis démb réy boobu moom di ko yëy noonu mel ni moo ci dàq sax xaar mu ñor waaye loolu yëpp mu ngi njëriñ. lu mu ci mën a doon boo koy jëfandikoo day setal biir tax taq-taq yi nañ ci biir yëpp te mooy indi tawati colon yeeg seere yu mel noonu yëpp boo koy jëfandikoo baax na. ba tey day dindi tooke ci wàllu yaram toxines yi nga xam ne dañ koy lekk wala ñu ko naanaale booy lekk démb boobu baax na ci trop. xeeti microbe yu bare waa léegi yëpp day sellal deret jafe-jafe wàllu deret ba ci cholestérol diwlin loolu di jaxasoo moom ba tax muy indi jafe-jafe ci wàllu doxinu xol bi ak tension bi yu mel noonu yooyu yëpp booy lekk dem baax na ci loolu. ba ci jafe-jafe wàllu dënn yi muy xeeti noy xeeti bronchite yeeg asthme yeeg yu mel noonu saqat yeeg yooyu yëpp baax na ci bu ko nit ki lekk moom doomu si dem boobu baax na trop wala sax mu def ko jus léegi di ko naan. ba ci biir su dee biir it biiru tañ baax na ci trop ñu seen biir di dawit buñ koy jëfandikoo baax na ci trop as loxo si dem rek bis bu ne nga lekk wala nga def ko jus rek def ci kaas naan. baax na ci saanit saan boo koy lekk saan lu mu fekk ci biir bi da koy génne ba ci biir yooyu nga xam ne tey day daw moom itam ñu seen biir di yomba daw noonu baax na ci trop. ñi am jafe-jafe wàllu yàq ndax calcium boobu mu wax ne moom la am tax boo koy jëfandikoo baax na ci trop. ba ci ñuy crampe ndax ferñeent yu bari la am te baax ci wàllu deret te crampe yu bari benn mu laal neer yi wala mu saddit wala mu laal wàllu deret ji ñàkk yegg fi mu war a yegg wala moom lu mel noonu loolu dina koy indi moo tax boo koy jëfandikoo moom si déem ay ferñeent yu baax lool ci xeeti crampe yi. ba ci góom surtout góom gaañu yi boo koy lekk doomam yooyu day tax gaañu yi di gaaw a wér di setal gémmiñit bu dee wàllu gémmiñ surtout moom baax na ci trop day tax xeet yooyu nga xam ne neexul tey jógee ci gémmiñ day dëgëral bëñ boo koy ndax ferñeent vitamine C boobu mu am dafa baax lool ci wàllu bëñ ak siiñ jafe-jafe mbuuraan yi yu mel noonu ba ci tawati tuuti waxu yooyu yëpp boo koy jëfandikoo itam da ci baax lool moom déem. ak ñi nga xam ne dañu am ba biir yooyu di def ngelaw sol air boo koy jëfandikoo itam da ciy baax lool da koy dindi day joxe cawarte it day tax nit ki am cawar day dindi ak tayal ndax feññeent yu bari yoo xam ne da koy am. baax na loolu it ci wàllu ñi am jafe-jafe lekk mu rees waaw te wàllu seere yeeg yu mel noonu su ko nit koy jëfandikoo mu itam suñu borom mën na ko ci defal tawfeex. cawarte googu muy joxe lu tax mooy daa bëri ay ferñeent surtout wàllu xeeti sukar yu bari boo ko nattee da ci nekk moo tax su ko nit ki lekk moom si déem dina ko jox ay cawarte ak dindi tayal yu bari yu nekkoon ci yaram. day setalit wàllu butit surtout butitu njurukaay bi bu koy lekk da koy setal bu mu set wecc nga xam ne baax na ci soxna yi nga xam ne tey dañu bëgg a raxas seen biir ñu di ko jëfandikoo moo xam dañ ko def jus sax wala tàngal yow sa ngëbu loxo rek def ko ci kaasu ndox baxal ko ba mu baax nga teggi ko yëngal ko ba mu kii nga segg ba mu set léegi di ko naan baax na trop ci lu mel noonu.
waaw waaye nag moo tax jigéeni wérul nag dañ koy moytu ndax lu tax loolu boo ko defee day raxas lu bari même ñi nga xam ne sax dañuy toll ci seen weer yi te duñ ko gis te nekkul ëmb maanaam ñiy tëju ci gis baax ñooñu it baax na ci trop loolu tax sax ñu koy xaw a ragal ci jigéeni wérul ñu ci ba jëfandikoo lu bari ndax mën nay dem ba indil ko avorté moo tax kon ñi nga xam ne dañuy tëju duñ gis baax normal wala ñuy jël ay weer duñ ko gis te fekk duñ ëmb xëy na yeneen i tawata ko def surtout tawat yooyu di aju ci wàllu butitu njurukaay boobu ñii suñuy jëfandikoo déem taa nga gëb sa ngabu loxo def ko ci kaasu ndox baxal ko ba mbax nga segg ko ba mu set léegi bàyyi ko léegi di ko naan baax na trop ci wet yu mel noonu day aar yaram it ndax mu ngi ferñeent antioxydant yoo xam ne day tax sa yaram am kattan di ko dëgëral bokk na ci yi nga xam ne day wàccee tension ndax potassium boobu moo xam ak wàllu cholestérol boobu nga xam ne da koy dindi da koy raxas dina tax tension yi doon yëg day wàcc ba ci tàngooru yaram sax ba ci tawat yii di laal wàllu foie yi surtout xeet hépatite yooyu te yooyu ci gën a bëri di jóge ci xeeti toxique yi nga xam ne tey ñooy laal foie yi noonu loolu su koy jëfandikoo moom baax na ci trop dana tax it day may appétit boo koy lekk moom si diem dana tax nga mën a lekk ñi nga xam ne dañuy xiif yu mel noonu seen xel da doon nekk ci lekk loolu ba ci ñi nga xam ne sax dañuy mar maanaam fu ñu toll dañ mar boo ko defee jus naan di ko naan loolu da koy dindi waaw loolu day am ñu mooy dal day faj ulcère bu góom yooyu di nekk ci biir wala biir yooyu di lakk di tàng moom it baax na it lool ndax xeetu góom moom ak nu góomee moom da ci baax lool moom doom yooyu ba tey ñi nga xam ne seen dënn day fatt ndax ay xaax suñuy xaax muy tàgg noonu di bu ma xam ci xurfaan wala yu mel noonu suñ ci amee moom itam ci loxo si dem rek baxal ko ba ñu segg comme set léegi di ko naan baax na trop ci loolu da koy génne ba mu set ba ci métit surtout xeeti métit yenn métit yi ñuy yëg surtout ci wàllu ween loolu ba tey baax loolu ba tey jafe-jafe yi laal wàllu xolit te may aju ci doxinu xol bi waxoon naa ko ndax potassium boobu nga xam ne da ko am moom itam baax na lool ci wàllu jafe-jafe yooyu di laal xol ba ci bëtti ba tey vitamine C bu mu am vitamine A boobu tax na léegi mu baax lool ci wàllu bët ak yeneen xeeti farñeent yoo xam ne dafa baax day leeral bët moo tax ñi nga xam ne guddi du ñu gis bu baax comme ñu bémpeen noonu mo suñ koy jëfandikoo dina baax ci ñoom lool ba ci xeeti infection yi di wàlle tawat yooyu nu it su koy jëfandikoo da koy raxas ba mu set baax na ci lool ba ci ñi nga xam ne sax dañu lekk noonu muy yéeg muy monte noonu yu forox yu acide yooyu di yéegaat noonu loolu yëpp ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax xëy na mënee su ko tënk waaye nga xam ne démmam lu bari njëriñ la te lii ñu wax ci doom yi ni lu ko raw mu nekk ci xob yi nekk ci xas mi nekk ci ren yi ba ci tontur boobu ba ci leneen sax même doomam yi rek am nañu ci liggéey yeneen xeet mbir yoo xam ne yu xorom yoo xam ne di ci faju li ma wax ci wàllu saayar di ci faju ba tey ci wàllu ruux yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko ci jëfandikoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.